Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di am plaisir bu rëy dalal leen encore une fois ci seen plateau le rendez-vous du soir. Alors ku wax rendez-vous wax rencontre tey ñu am possibilité rencontrer deux hommes yoo xam ne kenn dootu leen présenter ci diwaanu Diourbel vraiment ñu nekk ay hommes yu puissants vraiment di def liggéey bu am solo tey ñu am plaisir dalal monsieur Diaw Bass ak ki nga xam ne moom moo di monsieur Bass Diongue dañ leen di bàyyi ñu nuyoo ak internautes yi ñuy seetaan monsieur Diaw maa ngi leen jërëjëf ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp au niveau national mais aussi au niveau international di rafetlu aussi surtout émission bi nga xam ne nii boole nga ma kook sama doomu ndey ñu koy def muy Bassirou Diongue di Daaru Xudoos Bâche di naan ñu ngi koy rafetlu ba si kanam bañ dugg si waxtaan ñu gën a xuus si kii bi incha allah. macha allah am nañ aussi ci suñu plateau monsieur Bass Diongue dañ koy bàyyi aussi mu nuyoo ak internet yi koy seetaan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu yéen waa Baol.com di nuyu président Diaw Bass di nuyu ñi dégg suñu kàddu yëpp ci biir réew mi ak bitim réew. di ñaan yàlla suñu borom rek émission bi ñuy waajal ñu am ci du tolloo ñu ci sàpp alors ñu ngi profité ci occasion bi aussi di nuyu kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi di nuyu kilifa aada yi di kontaan vraiment toog fii tey jàkkaarloog yéen pour présenter leen seen émission le rendez-vous du soir. alors dañuy dugg directement si waxtaan bi parce que tey dañoo am ay nit yoo xamante ni nii ay kenn dootu leen présenter vraiment ci Diourbel ak li ko wër léegi dañ leen bëggoon poser question bi mooy fan ngeen commencé li nga xam ne moom moo di métier bi nga xam ne moom ngeen nekk gannaaw bi ngeen présenté woo wax ki ngeen doon ak fi ngeen jóge ak fi ngeen egg si tey. waaw kii daanaka booy laaj fan la ñu commencé defe naa dina rafet nañ ko rafetlu d'abord te dina neex ñu wax ko. ndax ku wax góorgóorlu rek. boo ko daan njëkk a commencé nga génn surtout muy fii wala Dakar. fu ñu gisee liggéeykat dañ ñaan xanaa Bawol. macha allah c'est-à-dire que loolu moom yàgg na si nit koo xam ne Bawol la dëkk. si góorgóorlu benn bu jiitu mooy dama naan ñi nga xam ne ñooy yëngu si affaire entrepreneuriat muy événementiel wala yeneen. kenn ku nekk am na foo jaar si wàllu kus-kusi ak góorgóorlu. yàlla dogal seen jom aussi. bokk na si leen yóbbu paa yu bari ba tey fuñ bëgg a atteindre suñu borom yóbbu leen fa. macha allah bu fekkee ne ku mel ni man dama naan si njaayum fëgg jaay laa njëkki ginnaaw ba ma génnee sama jàng. si classe gor yi muy CM2. on ko génnee nekk si fëgg jaay parce que nekk fa durant parce que ma nekk si fëgg jaay aussi nag xaw naa doon xale. parce que 89. laa fa commencé jaar sama bopp man du ndaw laa commencé jaar sama bopp fëgg jaay nekk si dem ba ay 2004 laa door di génn définitivement nag presque si fëgg jaay door di viré wu parce que avant 2004 fekkoon na ma doon yëngu si affaire bâche 96 laa commencé lépp lu jëm si affaire bâche boole ko fëgg jaay bi parce que booba ba ma koy liggéey aussi chaise plastique amutoon ay chaise weñ moo amoon. chaise weñ yi ñu naan Ngan Diop moom ma ko liggéeyaloon da tax ma jàpp 96 moom ma ko liggéey la ba pare. bâche yi ñuy am bâche démontable presque amutoon ndax bâche yi monte jën moo amoon def ay jën. ak si land basse si instant ba ma ko indee dama ko indi 2 jours xar yaayu ngañ génn àdduna kon defe naa ne année boobu. ngañ du ko fàtte te du ma ko fàtte moo tax ma jàpp 96 boobu c'était 96. si booba nag la commencé ànd di dem ba baa ma koy formaliser. macha allah li tax ma ne la viré wu définitivement presque nekk si affaire bâche. 2004 laa ko formaliser pour jóge si fëgg jaay aussi. dem si bâche loolu daal mooy sama début carrière. waaw mais àgg si 2004. ok merci beaucoup dinañ ñëwaat si yow si kanam dañuy bàyyi aussi le grand Bass mu wax vraiment fi nga xam ne fan la commencé ak jaar-jaaram.
waaw loolu boo ñu ci laajee dinañ ci sawar a tontu. ginnaaw bi ñu santee sëriñ bi ci taxawaay yi nga xam ne yàlla dogal na événementiel suñu carrière ci événementiel ci sëriñ bi la bàyyi ko. ba fi ñu ci toll nii ndax ci fédération bu mag laa bokkoon wala ci laa bokk bu ñuy wax wilaya. fédération des groupements religieux et culturels de discipline de Cheikh Ahmadou Mbacké. macha allah. ginnaaw bi ñu ci bokkee nag mu amoon commission bâche boo xamante ni sëñ Mbacke Diouf moo ko jiite Cheikh Mbacke Thiam sama nijaay topp si yàlla dogal ñu bëggoon ma di ma formé ci wàllu bâche ñu nekkoon technicien ci màggal geeg gàmmu yeeg événement yi am ba daayira bi am ay weñ dénk ma ko ma di ko saytu. waaye ci ginnaaw bi looy gën di dem da ngay xam ne àddina day dox te comme day dox njëriñ mën nay feeñ. yàlla dogal ñuy dem di dem ba ma mën a dem wuti ay type d'une part dinaa sant Diaw ci taxawaay bu rafet bu ma taxaw ci côté boobu incha allah loolu dinaa ko wax ba àddina bépp dégg ko li ma si jublu xol bi mu yor ak ni ko yàlla melal mën naa ni su ma demee bay jariñu ci événementiel moom am na ci part de responsabilité ndax man dama nekk bañkat ci lu bëree bëri man soudeur métallique laa qualifié mooy ci laa moom laa jàng moom laa mën ci laa am ay diplôme tamit waaye ci biir événementiel bi ma ñëwee xool ni kat baas takk moo fi nekk te ñi koy def dàquñu ma ko dama ñëw ma incarné sama bopp donte aw ma possibilité yi waaye Diaw boobu ci fëgg jaay bi laa koy fekk su ma amee marché damay ñëw ne ko am naa marché bërëb sàngam su ko defee mu luyee ma lu yomb ci type bi maam bu type bi dee luyee 200 daf ma koy luyee 100 francs d'accord léegi ne ma demal nga wuti dara bi may dem di dem ba mën a amal sama bopp xaalis dama ñëwaat ci moom ne ko wan yoon laay jaar pour mën a am ay bâche mu boole ma ak benn waay bu naan Iliman Dakar ma dem jënd fa ay bâche ñëw ne ko am naa ay bâche mu continuer ak man ci ni ñu doon defee su amee programme luyee samay bâche luyee samay weñ wala mu sous-traiter ma programme bi may liggéey di dem ba ak si fii loolu nag xaj na maa ngi ko formalisé man 2010 laa dugg ci événementiel. en 2010 non astafurlah à 2000. en 2000 laa dugg ci événementiel. bâche yi ma takkoon ci sama mariage soxna. Diaw moo ma ko jox. moo ma jox bâche yi moo ma jox TV yi moo jox lépp ne ma demal nga samp. macha allah daf ma yàgg bëgg ci milieu bi ñu nekk fu ñuy dem ci milieu bi. dafay bëgg ma intégré wu ci côté boobu noonu kon maa ngi ko ciy sant d'une passage. te ko si ñaanal yàlla suñu borom mu def ko waaye daal ci jaar bi ma jaar ma dugg ci événementiel moom. ci météo ci daayira lan ma formé man. ci daayira lañ ma tàggatee ci lañ ma jàngale métier bi ci lañ ma ci defee lépp lu ma ci mën a am ci daayira laa ko. léegi nag daayira boobu nag moo ma solal mbubb moo xamante ni. mutuma ko sumi moo tax ma continuer def milieu événementiel. macha allah ma laa qualifié. macha allah est-ce que ça a été facile au début ngeen di doog a commencer métier bi parce que ku ne xam ne ni débuter si dara dafa xaw a metti quoi ak influence yi nit ñi li ñuy wax ak yëpp. bon liggéey amul lenn loo xam ne nii lu yomb la. waaw nit ak lu muy dugg aussi jàppal ne du doon lu yomb. à qui que ce soit. parce que même yéen par rapport ak seen métier bi ngeen nekk nii. début bi mënut a yomb. di ngeen forcer di ngeen sacrifier wu di ngeen def effort. ba bëgg fi niñ àgg ngeen àgg fa. si problème mu finance problème yu bari. mais nag fokk ngay oser parce que nit ñi aussi foofu la ñuy rawantee. fokk ngay oser di incarner aussi. te li ëpp solo mooy fii cadre foofu tamit lu si ëpp solo. ñàkk yomb gi ba tax nga toog samp fa ngay samp fexeel bañ am si yow confiance. confiance mooy alal. confiance mooy alal si cadre yëpp. su fekkoon ne yéen chaque émission boo defee li ngeen wax du doon loo xam ne dëgg wala du doon leneen dañuy dem ba dañ leen di classé kenn du leen dëgg. mais sant yàlla quand même waaw amul lenn lu yomb nag. macha allah waaw tout début est difficile. alors dañuy dem si grand Bass rek que ku ne xam ne ni débuté moom yombul quoi. yaa ngi koy expliquer sànq début bi xawoon na metti mais naka la ko famille bi doon gisee quoi. wax début moom boo gis yombul. waaye man nee naa sama début moom man dan ma cee tarbiya moo tax daanaka li ci waroon a métti yëpp ay nit ñoo ko rengagé wu. ndax nee naa man ci daayira lañ ma defaree. defar gi ma defaree si daayira nag moo tax bi ma ñëwee ci milieu événementiel. dama incarné sama bopp. man nekk Baye Fall man ak loo ma mën a fekk rek. da ngay xam ni kii nii moom danoo defar xolam ci lu bëree bëri. ba milieu bi ni muy métti yi ciy garaaw yëpp dama koy mën a dégg. waaye ci biir jafe-jafe yi nga ciy mën a am. sama nijaay boo xëy ni dama wok sama yaay ñëw bokk ndey ak baay
moo ma may doole. ndax nee la bi may njëkk a dem di jëndi bagage yooyu noonu sama nijaay moo débale ko ci compte am jox ma ne ma demal nga jëndi bagage. xam ne daf na ma dama laa lebal léegi man ma war a dem liggéey fay ko. nga xam ne bi ma liggéeyee ba am moitié ci li ma lebal dama ñëw jox ko ne ko teel ma lii su ma amaatee ma fay la nga xam ne après à la fin dañ ma jëlal ma may la dama doon xool ba xam li ngay wax dëgg la ci yow wala du dëgg ci yow. macha allah moom sama yaay ñëw bokk ndey ak baay d'une passage maa ngi koy nuyuwaale. macha allah loolu moom ci début bi jaar nañ li des nag moom ci samay bokk. xam nañ ne kii nit ko am fula la nit ko bëgg boppam la nit ko am jom la ko am détermination la ci li muy def. vraiment ñu accompagner ma dem. alors dañuy gis parfois Diourbel dafay am ay événements yu rëy day am événement yu mag mais dañuy seetlu lu bari que dañuy dem ba Dakar wala yeneen régions yi woote fa pour ñu ñëw couvrir ko nekk di defar ay bâche ak yooyu naka ngeen gisee affaire yooyu. mais xam nga lépp loo xam ne ni mooy door. surtout muy si régions yi d'abord. parce que loolu du woon Diourbel rek. dama naan partout aussi si régions yi loolu aussi moo fa amoon. boo xoolee marché yi ñuy compétir. ñu daan gagné marché yu sëpp Dakar lañ doon nekk. surtout entreprise yu mag yi. boo xoolee surtout état bi ñu daan liggéeyal. daawuñu dem carrément si régions yi par rapport ak entreprise yu nekk foofa ñu teg leen fa. dañuy marché yi Dakar lañ koy liggéey daal leen évacuer ñu dem si région yi. te gis nga li nga jàppale entreprise yu mag yi. ba tax ñu mën a créer emploi soo ko mu yem Dakar soo ko jàppalee entreprise yu ndaw yi dañuy mën a si régions yi duñ fa génn ak si zone yooyu. te ba pare te jeunes yi nga xam ne ñu ngi buubu dem Dakar. entreprise yi nañ leen mën a maintenir téye fa ay emploi ba nga xam ne nii Dakar dootu encombré. loolu bokk na si lu tax lu bari daal ñëw si régions yi. àdduna nag day dox jamono ji ñu toll événementiel dafa tourner si beneen tournure. parce que lépp loo xam ne lu xeetoo cadre local la si événementiel dama naan dindeeku na teggeeku na teg ne. dégg nga parce que tey événement boo mën a jël ak ku koy mënta liggéey Dakar su fekkee da nga ñëw si région yi am nañu ko fa mën a liggéey te instant bi ñoom dëkk boo dem presque am nañ matériel jamono yi ñu toll. parce que ñoom ñoo bokk fu ñuy jëndandoo bagage au niveau international ak fu ñu mëntu soit donc mën nañu wax ni affaire yi dafa changé quoi. dafa changé am na évolution noonu la parce que instant bi ñu toll. lépp aussi dafa changé. d'accord mu toll nii ni ñuy compétiré Dakar entreprise yooyu dafa gagné. régions yi noonu la ñuy compétiré. te par rapport ak nguur gi aussi ñu ngi leen si tàllal loxo parce que biir question bi naa si tàllal loxo nguur gi di leen xamal ne li nga xam ne nii moom la état daan doxee. nga xam ne ni marché yi daan yem si entreprise yu mag yi rek yem rek Dakar. bu ñu sañoon aussi ñu yaatal ko génne ko si régions yi zone bu programme am entreprise ya fa nekk ñu fexe dooleel leen. ñoom ñu am marché yooyu pour mën a gën a. macha allah est-ce que grand am nga loo ci sànni vraiment. waaw li mu wax rek loolu moo ci nekk li ma ciy dolli rek lu gàtt la mooy que ne ci biir ñiy jógee en étranger di ñëw ci dëkk yi ngir liggéey. daanaka wax na ko mooy que ni programme yi ci ëpp ay programme état lay nekk. te marché yi daanaka buñ ko démarché ci. dëkk yooyu ba pare fa la ñu koy mën a waxaale fa lañ koy indee fii waaye li mu la wax rek ne la par exemple innovation bu amee ci am dëkk. dana tax ñenn ci dëkk boobu jël seen bët teg ko fu gën a kawe ci ñuy ñëw. macha allah wax tey jii programme bu mën a doon muy programme état ak bu mën a doon rek fu mu mën a nekk ci nga ñëw région de Diourbel mën na la ko defal. boo xamante ni dara du génn Diourbel lépp biir Diourbel lay nekk lu koy waral mooy danoo jël seen bët teg ko foo xamante ni fu kawe la ci wàllu innovation ci wàllu événementiel. macha allah parce que milieu la boo xamee nii soo ne ci local rek laa yem. moom jàppal ni pareegoo pour nekk acteur événementiel. da nga koy jël nga moderniser ko. defar ko ba nga xam ne day tolloo ak loo xam ne tey jii koo ko defal mu gis si boppam à 100% te loolu yaakaar naa gars yi ñu ngi ci bu baax a baax. te ñu ngi koy taxawal. alors du ñàkk aussi ñu laaj leen ba xam am na dañuy dellu si ginnaaw quoi bi ngeen di débuter parce que tout début est difficile est-ce que amul woon benn moment boo xamante ni nii jànkonte ngeen ak ay jafe-jafe yu metti ba tax bu ngeen ko xalaatee ngeen focus vraiment pour que tey li ngeen réaliser nii am. bon xam nga liñ la wax nii rek première jafe-jafe la déjà. première dafa jafe-jafe la ndax dafa am benn waay bu ma mës a waxtaanal fekk may laaj ay questions. li ma si xam ne moom laa si gën a wax muy jafe-jafe bi nga xam ne ni moo si gën a mag xam nga bu fekkee da nga xool ne tey dugg nga Diourbel exemple Diourbel laa mooy jox comme exemple. dugg nga Diourbel déjà am na ay entreprises yu fa nekk waxuma non seulement ñu ngi si affaire événementiel rek même entreprise yu mën a nekk yu mën a doon dafa am benn groupe patronat boo xam ne nii
presque ñoom boo xoolee jafe-jafe bu mag la boo xam lépp dafa concentré wu Dakar. mais imagine loolu boo xoolee état daf leen di teg loxo si convention yeeg si yu bëree bëri. mais loola pour région yi lu mel ni cadre Diourbel. néew na aussi luñ si bénéficié wu. mais loola jafe-jafe la d'abord mais yeneen jafe-jafe yi nag ñun yàlla dogal na maîtriser nañ ko parce que ginnaaw opté nañ doon yëngu si affaire événementielle am nañ si techniquement loo xam ne xalaat nañ ko si xam nañ ko si. mën nañ si dem ak daanoo ko jóg di góorgóorlu. ba atteindre objectif yi nga xam ne soxla nañ ko mais li nga xam ne ni moo gën a jëkk jafe-jafe daal moom si cadre bi. état ñu ngi lay tàllal loxo au niveau si région yi fépp foo xam ne nii. surtout ak nguur gi fi ne fépp foo xam ne entreprise yaa ngi fi. fexeel bay décentraliser marché yi. petite et moyenne entreprise yi nekk foofu di si jot. donc suñ la déggee nga wax vraiment day mel ni que amul benn autorité boo xam ne yéen a ngi liggéey ak moom moo xam ci wàllu politique. waaw xam nga ñun boo xoolee particulièrement ñëpp la ñuy liggéeyandoo. képp ku ñu wax ñu marché rek dañuy waxtaan ak yow liggéey ak yow parce que boo yore sa bitik di jaay moom ñëpp ngay jaay. dégg nga ñëpp ngay jaay ñëpp ngay liggéeyandoo. mais nag si cadre nag teg loxo yow di nga def sa effort. benn bi nga xam ne ni moom ngay gën a liggéeyandoo ki nga xam ne ñoo lay jàppale mooy surtout banques yi. d'accord banques yi. banques yi seul ñooy njëkk a nekk sa premier partenaire. ok waaw parce que mënoo am benn partenaire boo xam ne ni bu ëpp doole banques yi nga xam ne ni somme bi nga soxla nañ la ko jox. waaw kon c'est-à-dire que bu fekkee comme si cadre autorité yi ngay wax. li nga xam ne ni mooy suñu partenaire financier bu jiitu daal moom banque la. banque la alors le grand. ah non li mu la wax rek moo ci nekk man li ma ciy wax rek mooy début boo gis dina am loo xam ne nii saa boo ko xalaataatee da ngay mel ni ku xaw a focus ci sa bopp ci lu bëree bëri te loolu li koy waral mooy da nga fi gis ay am politique wala nga gis fi ay nit ñoo xam ne nii dañuy bëgg dara nga leen accompagner ci lépp lu mu mën di doon mais ñoom dañuy dem ba ci biir après ñu mel ni ku la suggéré ci loo xam ne yow li ñuy def jëlee ko feneen moo leen di gënal ñu xaar ko ci base bi ci dëkk bi te même bu fekkoon ne amul ci dëkk bi sax boo contacté ki nga xam ne ni moom nga nekkandool mu la daan di ci seen début yéen ñaar moom mën na fexe ba soutenir la sa programme te doo ci am benn jafe-jafe ndax événementiel dafa nekk link boo xam ne nii dafa yaatu ci région ci Sénégal ba tax na tey jii programme bu mu mën a doon ci àddina man bu fekkee ni am naa lii te aw ma leen bu boowee jaw mën na mottali loolu mën na comprendre parce que événementiel noonu lay doxee lépp mënul nekkandoo ci benn entité ndax lépp lu mu mën a doon ci événementiel dafa nekk loo xam ne nii bala ngay xeex ba àgg ci loolu il faut nga def ay durée yu bare moo tax tey jii koo ci mën a am ba war a mën a dajale sa bopp ci benn entité ñi nga daan jëflanteel ci jamono boobu ñoom dañuy nekk ñi ñoo xam ne nii dañuy nekk ay complexe laa ko mën a tudde ci seen dëkk wala ci seen doomi dëkk ndax tey jii bu fekkee da ngay xool entreprise yi fi jaar ba mujj ñu dem fayit ci côté boobu loolu bokk na ci li leen koy teg mooy dañuy mujj focus ci yoo xamante nii mooy dañuy mujj jam ci seen bopp rek dootuñu def mais nag ñun moom dañoo xam ne lii nii li ñu ciy may réussite mooy ñu nekk ci rek au fond ba keroog ñuy gagné liñ ci bëgg ci taaru Diourbel moo tax li Diaw wax rek moo ci nekk amuñu partenaires yoo xam ne nii ci wàllu état la yu ñu mën a jàppale wala genre yooyu mais da ngay dem si banques yi nga ñafante ak ñoom dugg fii jël fii def fii pour lan pour réussir sa mission ci li ne sa kanam. alors ngeen nekk ay entrepreneur ngeen créer seen ay entreprise est-ce que mën nañ xam tey yan jeunes ñoo fay liggéey ak ñaata employés ngeen créer. waaw xam nga boo xoolee en général dina am ñetti façon liggéey yi événement yi ngay liggéey naam ñoo xam ne ni dañ leen di fay par mois. am ñoo xam ne nii soit par journée lay doon. mais am na ñoo xam ne dañ leen di jël pourcentage ngay li kon ay am façon yëpp ngay am. c'est-à-dire que kii day ñëw liggéey lam lay liggéeyal. ngeen wax dayoo mu lay liggéeyal nga fay ko. ñii dañuy ñëw doon journalier ñii formation loolu yëpp it aussi am na si kon c'est-à-dire que mën ngaa am benn gab ne ñi nga xam ne mën ngeen am chaque jour mën na nekk ab exemple 15 personnes. mais ñi siy ñëwaat encore mën na dolleeku. léeg-léeg ay 20 léeg-léeg mu doon ay 25 ça dépend selon say programmes. waaw loolu parce que foog nga commencé si base bi nga commencé foog nga am benn gestionnaire bu ko accompagner continuer bu baax nga am journalier yeeg technicien yeeg ak technicien de surface yeeg yëpp da nga koy daal yëpp da nga koy calculer. opérateur yeeg électricien yeeg def événementiel li lii moo bari. loolu moo li muy tënk dafa bari. loolu moo tax tellement que mënoo koo natt carrément. si nombre bi ngay am. selon si lii mais minimum moom di nga am 14 15
nga xam loo xam ne loolu après nga door di xool encore. macha allah ace grand kon ñu bàyyi la nga répondre ci question boobu rek. waaw bu dee si Darou Khoudoss créé na ay entreprise ay emploi mais ay entreprise la créé parce que bëri na ay entreprise ay moyens d'entreprise yu judduwaat ci ginnaaw ak biir milieu événement après Diaw Bass Darou Khoudoss ak yéen entreprise yoo xam ni Darou Khoudoss créé waat na ko ci biir milieu bi loolu nag ay nit ñi jaar si ñoom la ñu jàngal leen métier bi teg leen ci ay yoon ba ñooñu judduwaat fi créé waat bokkaat ci milieu bi di liggéey di gis seen bopp à 100%. actuellement nii ci effectif bi ñu wax noonu la tëddewoo. événementiel kenn mënu ko employé d'une certaine personne. da ngay jël ay nit ñoo xam ne ñoom ngay fay par weer maximum 15 wala 10 soo ko rombee li gis ñëpp ay journaliers la ñuy nekk. nga xam ne ay techniciens yi ngay jël nga xam ne ñooy ay techniciens professionnels ñoom da ngay seq ñoom salaire par weer nanga ngeen di fay mais à part ñooñu ñi gis ñëpp ay journaliers parce que léeg-léeg nga am événement boo xam ne ñaari techniciens lay soxlawoo mais day soxlawoo ay vingtaine de journaliers. léegi vingtaine de journaliers yooyu comme ni mu la ko waxee da ngay jël nga xool ne journée bi nangam nga leen fay. wala pourcentage nangam la leen di fay. su ko defee ñoom bu ñu ko jubóowee rek après bu ñu liggéeyee pare da ngay seexal waaye ci biir milieu événementiel moom. muy man maanaam créé waat nañ fi yeneen ay entrepreneuriat yoo xam ni ñu ngi dox ci biir milieu événementiel. yoo xam ni ñii dañoo jaar Darou Khoudoss Bass génn. ñii jaar Diaw Bass génn ba judduwaat fi ba nekk ay grands entrepreneurs yoo xam ni ñu ngi doxal ci biir dëkk bi. macha allah. alors que dañuy leen di fàttali juste que ñu ngi ci seen émission le rendez-vous du soir tey ñu am 2 invités yoo xam ne kenn dootu leen présenter vraiment ci diwaanu Diourbel di leen fàttali que Abi Dakar moo nekk suñu sponsor ñu koy jaajëfal bu baax a baax dañuy dem régie ñu jaar di jël benn page bi ñu ñëwaat ci plateau bi. Vous êtes commerçant, businessman, particulier ou étudiant, vous souhaitez avoir plus de visibilité, vendez vos produits et services gratuitement sur abidakar.com. Abidakar.com est une plateforme en ligne qui vous offre une façon simple, efficace et pratique d'acheter et de vendre vos biens ou vos services. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak fidélité bi di leen wax ngeen di abonné aussi di partager di bës cloche de notification bi pour ngeen bañ a rater benn vidéo alors ngeen nekk vraiment ci même domaine bi du ñàkk parfois nit ñi xam nga ñëw na la Darou Khoudoss Bass lii comme dugal benn concurrence ci seen diggante daal. loolu li ma si wax tout d'abord dama naan sant yàlla ba ma dajee ak Bass si même plateau bi. di si jàllale aussi benn message boo xam ne ni dama si santaale aussi ñi nga xam ne ñoom lañ seq ak liggéey bi yëpp. incha allah parce que boo xoolee entreprise yu nekk si Diourbel dama naan bari na. parce que bu fekkee da ngaa calculer mën nga ne non Diaw Bass moo nekk fii Darou Khoudoss Bass moo Lamp Fall Bass moo nekk fii Mourtala moo nekk fii. mais boo calculer war nañ ma 30. kon ça veut dire que doon tout lu ndaw. te 30 yooyu kenn ku nekk aussi am nga ñoo jël. yàlla dogal na événementiel xam nga Bass da ko wax sànq. événement di nga ko jël bu fekkee concurrent dox na rek nit ki doo ngay am si moom limite. doo discuter ak moom. moom bu jëlee événement mu xool lam soxla lépp. parce que mën na jël mat 5 événements yi ngand lam soxla lépp mu manqué ko mu ne Diaw ndax am nga nangam automatiquement dama koy rejoindre. man su ma jëlee événement comme vice versa la comme loolu aussi Bass ndax am nga nangam noonu laa koy defee si Bass Darou Khoudoss Bass noonu laa ko si Lamp Fall Bass noonu laa ko si Mourtala muy Petit muy Badra muy Mbaye Diaw bari nañ parce que bu ñu ko limee déjà dina bëri mais ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu aussi au passage képp kuy luye Bass aussi maa ngi leen nuyu mais di rafetlu aussi parce que ni ñu dugalantee parce que lépp rafet wax dëgg yàlla macha allah loolu amul si benn problème si cadre concurrent wala grand Bass naka ngay dundee concurrence bi si concurrent moom man aw ma concurrent parce que li ma wax mooy man si concurrent liggéey lay concurrent liggéey am ci liggéey mais pas si sama diggante ak nit yi parce que wax naa la ko si sama début nga la sama début man Diaw da cee teg loxo moo tax ni su jaawalee sax ba di Diaw Bass damay bëgg man présenter ko ba mu xam place Diaw Bass nekk. ok nit bu ñëwoon doon di wut si man programme. sama place Diaw Bass la jëm dama koy orienter ba mu dem place Diaw Bass te tey jii Diaw man rek lañ sañ a fëgg. heure bu ko neex pour jël si man bagage man moom laa sañ a sëgg heure bu ma neex pour man dem ci moom bagage. macha allah dafa am loo xam ne nii dafa des si man sama diggante ak moom. ci wàllu woowu moo tax nit mënuma concurrence ak Diaw. man dama daan dem place am di ko fréquenter di ko wax nañ defe nii te maa ngi ak sama entreprise mu may ma loolu ci biir ay employés
bu def ma rak boole ma ci boppam. di ma laaj conseil amul lenn lu muy dugg soo demoon kër jaw nga laaj mer rak yaayam. dana la ana bas. waaw nga dem awa jabaram kon man nit mënuma concurrencer ak bas man du ma concurrencer ak kenn. sàkkantuma jaw mi nga xëy ni sama début da ci am lu ci nekk. liggéey nag concurrent bi mooy ñu war dem ci biir événement. jaw defar fii lu rafet nga ñëw defar lu gën a rafet li jaw defar. loolu mooy concurrent événementiel mais pour si cadre liggéey moom ñu diaboliser ñu ba jaw aw fii non loolu moom nit mënu ko ci man waaye nag xam naa li tax ñi tax concurrent mooy marketing la. ci jaw mu ngi ci def lu mu man ñu nit ñu ci def lu ñu man ci jëmmal milieu bi ñu nekk. parce que milieu bi ñu nekk ñun dañ ko jox gëdd boo xëy ni moom lañ si jiital. macha allah moom mooy suñu président ci loolu. moo tax yu bëree bari man su ma koy def wala mu di ko def da ciy ànd ak man dama ci am information moom da ci am sama information. macha allah kon yàlla jàpp na loolu. alors benn parenthèse la woon rek ñu ne nañ leen ko laaj vraiment parce que ñi koy laaj bëri na macha allah. et puis ñu leen di fàttali que Abi Dakar moo nekk suñu sponsor mu nekk benn site internet boo xam ne bu fekkee da nga nekk commerçant wala nga nekk businessman wala nga nekk particulier mën nga dem foofu nga jënd comme nga jaay ñu mën leen jot aussi ci 77 733 08 74 77 733 08 74 donc mu nekk benn site boo xam ne daf leen di yombal aussi seen ay déplacement parce que dëkk bi dafa metti et puis temps yi dafa xaw a tàng mën ngeen dem foofu ngeen jënd ko mën ngeen jaay dañuy dem aussi rapidement rek ci li nga xam ne moom moo di ci Grand Diaw gis nañ vraiment innovation bi ñëw ren parce que gis nañ année yi passé festival des enfants bi fi mu nekkoon ak cette année ci fi nga xam ne ni ñëw na fi tey ñu bëggoon xam innovation boobu naka la ñëwee. waaw ni ñu ñëwee xanaa tout d'abord di si parce que balaa may kii sax di si remercier d'abord ñi nga xam ne nii ñoo si jàpp ba tax mu ñëwee noonu. muy commune bi surtout di monsieur le maire. ndax ren mooy 5e année bi nga xam ne def nañ festival bi. 5e édition. 5e édition bi nga xam ne def nañ festival des enfants te 5e bi aussi daanaka fekk na 4 yëpp ñu ngi woon si travaux manège ñu demandé woon ko nag depuis lors. demandé woon mini club dëgëroon si ñun par mu lii ko ñu defal étude bi defar lépp projet bi. ñu def ko yóbbu ko conseil di si gërëm maire di si gërëm aussi conseil yi tax ak ñu jot manège bi d'abord loolu bokk na si lu gën a tax mu innové wu tellement que ba nga xam ne fii am na doon na cadre boo xam ne xale yi dañu am sécurité te lépp luñ soxla aussi day am si biir loolu bokk na si tax mu gën a innové gën naa yaatal aussi surtout manège bi festival bi bien vrai nag nit ñi demoon nañ ba xatoon na si diggante ñaari secteurs yi ñu ko def yëpp. waaye nag sant yàlla ba nga xam ne innovation bi am nañ te di si gërëm aussi surtout ñi nga xam ne jàpp nañ si ndax durant festival bi. la nga doon wax sànq matériel yi fi ñëw lu mu bari. ba may installé bas dama ko man laajuma ko ne ko sa barrière de jël naa ko installé naa ko jour nangam. mi ne ma noox bu doyul sax ma dolli dégg nga wax dëgg yàlla macha allah te chaque année aussi noonu la koy defee daaw aussi ba may commencé installation moom dafa déplacé wu ànd ak équipe am taxaw si lañ si war a taxaw ñu taxaw ko def ko si aussi ñu ngi koy sant di ko ñaanal aussi yàlla na ko yàlla gën a taxaw yàlla defal ko ca macha allah waaw ndax même noonu la ko Cheikh Dieng aussi defee Cheikh Dieng aussi ma soxlaay chaise dama soxla 100 chaises automatiquement si oto la ko teg taxaw daal di koy indi. macha allah petit toujours muy ñoom ñëpp aussi. wax dëgg yàlla kenn ku nekk muy Mourtala kenn ku nekk aussi yaa ngi xool nan ngay def ba apport ba di réussir. kon boog si innovation ñoom am nañ si part bu mag boo xam ne def nañ ko si ak comité bi nga xam ne ni aussi ñoo tax innovation bi. festival bi àgg bi innovation. Atia le grand Bass naka nga gisee innovation boobu nga xam ne am na ci festival des enfants. waaw loolu moom dañ koy rafetlu bu baax a baax ndax Diourbel moom lépp lu koy développé mu jëm kanam rek. képp ku ciy dox kooku mat na sant mat na ñaanal. parce que bëri waa na loo xam ne dañ ko daan jéggaan yi. te luñ daan jéggaan yi loolu ñàkk ci ab dëkk rek moo koy waral kon bu fekkee ni benn jeune entrepreneur fexe na ba créer lu toll noonu ci biir dëkk bi loola lu mat a tatagal la lu mat a sant la comme noonu mu ko wax rek ñi ci jàpp ñëpp ba mu agsi
fii ñu ngi leen di remercier d'une manière générale. parce que ci milieu bi ñu nekk la moo tax comme milieu événementiel la ku ko def ñun nga ko defandal ensemble. defaloo ko jaw rek wala nga defal ko kenn Massamba milieu événementiel nga defal ndax tey jii bu ñuy xool taaru manège bi dañ naan jaw baas mais jaw baas kenn mën ko génne ci milieu événementiel. kon Daaru Xudoos baas mi ngi ci biir Lamfal baas mi ngi ci biir Jongo baas mi ngi ci biir Petit baas mi ngi ci biir ñëpp a ngi ci biir milieu bi nga xam ni fi la jaw baas nekk ndax la ko waral mooy. président bi moo jiite ki jiite nag. moo boot ay rakkam boot ay xaritam boot ay am di jaamam ngir ñu ànd defar benn mbir kon jaw ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax ci innovation boobu. macha allah avec lépp lu mu laaj nga xam ne dafa dem Chine wuti bagage yooyu pour wane ni liñ ko dénk moom mën na ci def alalam yëpp. pour Diourbel jëm si kanam te ñun ñëpp teg na suñu bët. ci matériel yu bees yoo xam ne jënd na ko si def ci ay millions et millions pour innovation noonu la amit yenn entreprise yëpp. di Daaru Xudoos innovation ci wàllu matériel nga dem Lamfal innovation ci wàllu matériel ngir lan ngir développement Diourbel waaw alors merci beaucoup ñu ngi leen di jaajëfal aussi du ñàkk aussi ñu laaj leen ci seen ay perspectives maanaam liggéey bi ngeen nekk nii tey yéen a ngi tey ku ci mel ni Diaw yaa ngi fii initier li nga xam ne moom moo di manège bi est-ce que tey mën nañ xaar yeneen projet quoi. effectivement parce que la ma doon wax rek dama koy wax tout le temps ndax bu ñëwee si mel ni Diourbel économiquement dafa taxaw. waaw te nag ab dëkk bu nekk nag doomu dëkk bi ñoo ko mën a doxal. c'est-à-dire que lii nii lu ñu créé woon la tellement que muy festival des enfants lu yëngal économie Diourbel la nag. mais nag aussi yàlla dogal na am na si ay partenaires yoo xam ne jot naa si partagé ak ñoom. ñu ne nañ xool naka lañ defee benn foire internationale parce que bañ koy wax yàlla dogal na ki nga xam ne nii moo déplacé woon depuis Côte d'Ivoire ñëw. doon xool site bi ak naka la ñuy liggéey demoon na bañ xool moom parce que foire bi gën a mag si Côte d'Ivoire moom moo koy def si wàllu privé. boo mu liggéey aussi bon ñu xool partagé si. naka la ñuy defee lii bi ñoo xool milieu bi xool lépp. xool yan façon matériel moo si dem. parce que bu fekkee da nga ne foire internationale kon li si war lépp aussi foog nga teel a jël matuwaay. loolu tax ñu ne si cadre foofu benn boo xoolee fu mel ni Kaolack li koy dimbale bokk na Carrefour la déjà. mais Serigne bu créé na fa benn foire boo xam ne foire internationale la muy FICA. loolu day dimbale dëkk. ba nga xam ne day am échange lu mel ni Dakar wala Ndar wala feneen aussi ay foire yoo xam ne ni gan gu nekk dina fa mën te Diourbel dafa nekk zone boo xam ne ni zone bu spéciale. macha allah boo xasee ba ñëw Diourbel rek déjà dafa am si wàllu culture ak taarix loo xam ne ni ñun ñëpp moom la ñu sagoo boo ñëwee automatiquement surtout foire religieuse. mën nga fi créer fois leneen ak leneen ak visite yi nga xam ne nii comme dem Kër Cheikh wala Kër gu mag wala Touba wala feneen si région bi yëpp. nga xam ne nii bokk na si ñun loo xam ne mën nañ ko jaay déjà loolu bokk na si ñun tu doon xool ay jéego. naka la ñuy def comme si perspective ba nga xam ne nii dinañ mën a jëlee Diourbel fi mu nekk yóbbu ko si beneen étape. ci wàllu économie ba Diourbel aussi mën a dox. ok merci beaucoup donc ñu dem si Grand Bass rek perspective yi. ak si perspective yi nii comme ni ko Diaw wax rek ñu ngi ciy def ay xalaat ak ay entreprises yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci ay liggéey. mën nañ ci citer ay Milka service ay ciment distribution ci yu bëri yoo xam ne ñu ngi ciy bokk di ci xalaat. ndax lépp luy développé Diourbel rek ak taar bu mën a indi rek loolu taara Diourbel lay wane. kon loolu sa day mbir yoo xamante ni comme ni ko Diaw waxee. muy tey muy suba mën nañu jural beneen xar kanamu Diourbel boo xam ne ci wàllu métier bi ñu nekk muy événementiel. mën na jëmmal ay jataay yu bëree bëri yu jur njëriñ ci biir dëkk bi. te loolu lim ci wax rek moo ci nekk ndax dëkk boo dem jeunesse ba ñooy organiser wu pour mën a créer dara. état ba jàpp ca maire ba jàpp ca bu ko defee loolu mën a jëm kanam loolu nag ci suñuy perspective moom. ñu ngi ciy xalaat. ndax comme ñun entrepreneur yi dañuy àndandoo di liggéey li ci ëpp ci wàllu jëflante dana baax ñu jotaay di am ay perspectives te loolu ñu ngi ci def ay jotaay yu baax. kon rapidement rek bu fekkee am na benn conseil boo xam ne mën ngeen koo jox jeunes yi nga xam ne dañuy débuter aussi affaire yi metti na vraiment te jël nañ leen comme ay idole parce que dëkk bi vraiment koo wax ñu ne Diaw ak Bass ay nit ñu vraiment am ambition lañ ci li ñuy def donc bu fekkee am na ay conseils yoo xam ne yéen mën ngeen ko jox jeunesse bi rek. xam nga
li ëpp solo mooy ak jeune bu mu mën a doon. li ma lay jiital par rapport ak si conseil muy ay toog di wax rek taxul dara di dox. si cadre conseil te nit aussi lépp loo nekk bu si nekk ku foo doonal koo xam ne la ngay bëgg a def da nga koy gëm nekk ci. parce que tey da nga gis ñu bëri ñoo xam ne ni wax ji surtout Jurbel loolu moo fi ëpp doole wax ji moo ëpp jëf ci. te nag fokk ñu xam ne ab dëkk liggéey rek moom ko mën a avancer. vraiment liggéey dong moo ko mën a avancer képp ku nekk si loo nekk bul xool sa bët. foo xam ne ni àgg goo fa xool ko ndax da nga faa bëgg a àgg. waaye nekkal si base ba nga nekk pour dem. gis nga ku mel ni Bas. xëy rek daal di nga ñëw invité ko. waaw ku mel ni Jaw wala ku mel ni keneen xëy xor nga invité ko. am na fu ñu jaar. fu métti nag jaar fu métti parce que loo liggéey nag boo ko gëmee rek suñu borom jàppale la. loolu maa ngi conseillé jeunes yi te it di leen conseillé tamit si nañu am toujours dama koy faral di wax toujours si yenn émission yi. benn xalaat gis nga tey nit koo xam ne yaa ngi ne da ngaa bëgg a voyager. nit koo xam ne yaa ngi bëgg a voyager. bu la yàlla dogalee foofa di sa wërsëg. yàlla na yàlla dogal nga am paas mën a dem. mais nañ sóor toujours ne mbëkk du solution wàllu voyage. loolu toujours dama koy conseiller jeunes yi. ndax nit bu fekkee yaa ngi liggéey am 10 000 francs. di am bénéfice 1000 francs. am 100 000 francs am bénéfice 2000. soo amee 1 million am bénéfice plus loolu. te heure boo xasee ba dem. mbëkk benn amooy këyit yoo demee. beneen bi maîtriser woo langue bi. beneen maîtriser woo xaalis bi. ban temps nga mën a toog ba pare doo di reprendre à zéro ngi reprendre loolu maa ngi conseillé képp ko am si lu xaw a dëgër loo jàpp. góorgóorlu am gëm-gëm bañ a foo nag. bañ a boole wax rek te doo si boole jëf gi mooy jiitu wax ji. macha allah am na solo donc grand Bass bu fekkee am na conseil boobu. lu ndaw rek daanaka mooy li Jaw mujjee wax ci ay kàddu rek. mooy nit lu mu xaarul ci barab bu ko fa fekk. nit ku ma doon ci àddina yow yaay gëm sa bopp njëkk parce que boo gëmee sa bopp rek. après lépp loo mën a dugg ci àddina dina sotti. damay santaale sama benn jëwrin bu ñuy wax sëñ Mbacke Diouf. dafa am bis ma def yëfu gone sama diggante ak sama waajur ci wàllu liggéey. ba mel ni ku gedd liggéey bi daal. ndeysaan mu gis ma toog mu jógee place am ñëw ci place bi ne ma Bass lan la ma explique ko lépp mu jàpp sama loxo ñëw. ne ma fii yaa fi war a toog boo fi toogee yaa fi war a toog boo fi toogul yaa fi war a toog te boo fi toogee lépp lu baax dana la fekk. macha allah moo tax jour bu may toog foofu noonu di liggéey sama baay ba sama baay télé ma toog ci place bi di ko liggéeyee chaque jour que jëfee dama ko koy wax dama naan ko tey ji su ma mënee dara grâce à yow ndax su ma toppoon sama xelu bopp rek. mën na maa dem ba gaañ sama bopp mais danga ma indiwaat ci cadre liggéey. gëm ni liggéey mooy may lu mën doon ci àddina. te ñoom dañoo am fu ñu jaar foo xamante ni buñ lay tegaat ci mbir dañuy xool fi ñu jaar ni mu méttee. moo tax buñ lay teg ci mbir faaw mu métti koo xamante ni mooy tax nga mën a continuer. léegi nag gone yi léegi dafa am lu ñu teg ci seen kanam. mooy da ngay bëgg a dund star te nanguwoo liggéey. da ngay bëgg di yor téléphone bu cher te nanguwoo liggéey. da ngay bëgg a sol dàll bu cher te nanguwoo liggéey. tey bu Jaw amee programme woo la ne la kaay nga liggéey ma fay la 25000 ci jour événement bi. yow da ngay bëgg a gagné que plus que la Jaw di gagné ci événement bi. léegi kooku kon du koo xamante ni liggéey la bëgg. liggéey maanaam da nga koy jàng métier la booy jàng. mais soo ko réussité après ci ngay mën a nekk chef d' entreprise. kon képp koo xam ne yaa ngi doon ndaw di liggéey ak barab boo mën a nekk wala entreprise boo mën a nekk. bul bëggal xam-xam ba njëkk ngir mën a jariñu ëllëg. mais soo bëggee alal njëkk doo mën a jariñu ëllëg. parce que temps bi ñu yor bu njëkk bi ak bi léegi bokkul. nit ñi ni ñu jàngee xam-xam léegi bokkul ak bu njëkk ni ñu jàngee xam-xam. ndax bu njëkk da nga daan jàngal nit ki xam-xam. doo warloo ak moom dara léegi da ngay jàngal nit ki xam-xam pare warloo moom dara loolu jamono moo ko laaj. moo tax képp jeune boo xam ne yaa ngi ci mbir di ci yëngu na nga ko jox fulla gëm sa bopp ba pare bañ a war sa bopp mooy di dund ak nit ki loo xamante ni bokkut ak loo gëm te chaque jour nga woon ne ko damaa gëm lii loolu foo la. macha allah moo tax lu mu ci mën doon rek muy jeune muy ku mën doon tukki bi ñuy wax yëpp baax na parce que bu fa sa wërsëg nekkee baax na. mais boo gëmee sa réew tamit après man nga réussir loolu noonu. man du ma digal kenn kaay nga dugg si gaal yi man Bass parce que xaw ma ko
mais bu fekkee da nga concentré sa biir rek di liggéey wallahi lazim da ngay daw di wuti bitim réew yàlla mën naa dëppale sa wërsëg nekk sa réew da nga koy liggéey yàlla mën a dogal sa wërsëg nekk fële nga dugg avion dem da ngay gañ a faf sa wërsëg yàlla suñu borom moo ko yor waaye lépp loo war def rek yow jugal xëy defi loolu mooy tax bu ëllëgee lu la ci mën a fekk rek ñu xam ne kat xëyoon nga pour dem defi loolu macha allah alors macha allah ñu ngi leen di remercier aussi bu baax a baax ci seen disponibilité et puis waxtaan bi am na solo macha allah conseil yi aussi am na solo dañ leen di bàyyi aussi ngeen tàggatoo ak ñi ñuy seetaan rek. waaw xanaa dama naan di sant di gërëm. ñi nga xam ne ñooy yëngu si affaire événementiel yëpp nekk si Diourbel. commencé si xale yu mujjee dugg si biir. parce que ñoom jàmbaar lañu wax dëgg yàlla macha allah. ku nekk dafa di góorgóor def effort. ndax ñoom ñëpp neexuñoo lim parce que mooy may bañ a fàtte kenn waaye maa ngi si sant ñëpp. di sant gërëm aussi waa établissement Diaw Bache. di sant di gërëm aussi comité bi yor festival des enfants du Baol. di sant Bass bi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi tey. di ku baax aussi di ku am ambition. di koo xam ne ni ku bëgg dugg si dara mu réussir parce que dafa am lu ndaw rek bu ma si expliquer dafa am benn jour may toog ci benn ay uude yu nekk fee di am lu ma defar kenn damay expliquer si Bass ma ne ko ndax xamante ne ma da ngaa yaakaar ne xaw ma laaj mu Bass mais expliquer benn jumaa ji ñuy defar mu ne tey dañu sasu balaa ñu fa jóge am 1 million ndax sëñ bi ndax taxawal bettee ko sëñ bi léegi moom automatiquement mi la teg naa nangam si taabal ji ñëpp kii mottaliwut mu yëkkati loola daal di koy mottali mot 1 million macha allah kon wax dëgg yàlla macha allah man loolu mu ngi koy doon di yëg sax xam yaakaar sax yëg naa ko wax dëgg yàlla incha allah sant yàlla yal na la yàlla gën a taxaw macha allah te di sant aussi waa Baolcom yëpp di naan ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan si émission yi nañuy faral toujours di abonné voilà di bës bouton de notification c'est important parce que loolu aussi bokk na si luy dundal yeneen émission yoo xam ne nii yéen a ngi ko soxla si Diourbel soxla taaru Diourbel soxla li nga xam ne ni mooy yëngu-yëngu Diourbel ak économie Diourbel ñoo ko xam macha allah merci beaucoup Dieu le grand encore une fois man damay sant Diaw bu baax ndax su sant gi si fii rek laa ko mën a jaarale ndax wax naa ko sama njëlbeenu kàddu nit bu la defalee lu baax ba àddinay tukki dee ko wax ndax loolu bokk na ci melokaanu ab jullit ndax lu baax moom du denc doon lu baax ba àddinay tukki di sant tamit chef d'entreprise yi ne ci milieu bi ñu bokk nekk yëpp mais dinaa ci citer ay tur rek yu gàtt ndax su ma waxee sama rak Mambay Jong mooy Jong Bache sama rak la ñoo bokk ndey ak baay mu nekk ci milieu bi Cheikh Diène sama doomu ndey la sama xarit la nekk PDG Lam Fall Basse ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir yëpp Badara Thiam Mbaye Diop suma limee comme ni ko Diop waxee damay juum maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant sama waa place sama waa entreprise Daaru Khoudoss Bache ñu nekk ay nit ñoo xam ne ay xale lañ mais ay xale yu gëm seen bopp yoo xam ne ñu ma respecté ñu ma mën a àndal fu ne nag ci wàllu liggéey ci jikko bi ma yàlla bindee ci wàllu liggéey maa ngi leen ci sant bu baax su ma tuddee Baara Sapor tudd Xaarim Jong rek ma leen tudd naa effectif bi yëpp ak Mam Ngone ak Roqaya macha allah di sant samay soxna tamit ndax milieu bi ñu nekk dafa nekk milieu bu critique léeg-léeg daa nga ci nekk ba fajar nga ñëw door a tër si te boo ñëwee ki nga nekkal day xam ni da nga demoon liggéey rek kon samay soxna su ma waxee Penda wax Mati day mel ni tudd naa sama soxna yëpp kon maa ngi leen di sant waa Njaareem ndax ñun lu ñu mel rek waa Njaareem moom ñu melal ndax ñoom ñooñu wóoru ci seen i événement ñooñu chargé ay mission pour bëgg taaru Diourbel mel noonu kon suñuy sonn ñun waa Njaareem ñoo tax ñuy sonn kon waa Njaareem ñu ngi leen di sant ci turu milieu événementiel ci turu président Diaw Bache ndax dama koy faral di wax la classe ouvrière day milieu boo xam ne dafa lëkkale ay entreprises yu bari te Diaw mooy président bi xaj na yàlla suñu borom mooy dogal nit ñi tollawun ay masque dégg-dégg ci ay mbir yu bëree bëri waaye tey jii bu fekkoon la classe ouvrière organisation boobu noonu di dox ba tey jii nii kon milieu bii di esplanade bi kon la classe ouvrière ñoo koy organiser ci turu président Diaw Bache parce que foire bi li mu xalaat yëpp loolu lu ñu waxtaane la loo xam ne nii moom mii moo ko war a teel mais tur la yàlla di barkeel te Diaw yàlla mu barkeel turam man loolu dama koy fu ne mën naa ko ñeme naa ko faa wax te xol bi ko yàlla jox mën na ko bay jox kenn ci milieu bi ñu nekk ndax Diaw dafa nekk ni ko waxee dafa modeste de trop am na programme bu ma sa am marché ñu woo ma fa ren yaakaar naa suma Pape Anne moo ko doon conférence mooy jour bi ma lay woo naan la sa siège yi nekk ci marché nañ ko aménagé ñu woo ma fa am koo xam ne dafa bëgg Diaw billaahi dafa bëgg Diaw te man xam naa ni maa ko gën a bëgg Diaw bi ma bàyyi buur géwél yàlla na ko yàlla dolli leer
bi ma indee ne ma dama bëgg nga baasal ñu wax ma ne ko yéen comme Jaw mu daan baas programme bi rek noonu ko jox Jaw mu ne dana bëgg ren ngeen nga baas bu ko defee bu déwénee Jaw baas léegi nag kooku nga xam ne dafa bëgg Jaw ci fëgg mi lay fëgg jaay bi nekk maa ngi koy nuyu d'une passage nga xam ni bi ñu waxee mangum ren man xam naa ni man li ni sama xol mangum ñoo bokkul ne suñu xol maanaam Jaw liggéey programme man mooy sama avantage mooy avantage Jaw parce que man du xaalis bi man turu Jaw baas ni koy suñu borom barkele ci dëkk bi nekk maanaam dafa ma neex dafa nekk lu ma neex moo tax du ma taxaw fenn ba xëcc li ma la wax ba xëcc dara sama diggante ak njabootam fu ma leen fekk mën naa leen liggéeyloo lu ma leen ni lu raar man daanaa dox sax fekk bagage su Jaw ci mbedd ma wàccee ko réemé ko woo gone leen dama jëli ko loolu li ko waral mooy dundam ak ni mu nekk na nee naa la yaayam dafa may laajte ba fii ma wax ak yow soo demoon kër gi nga ne ma rakki ñiy liggéey baas man dama naa sama tur rek la jaxal kon Jaw yàlla na yàlla barkeel lépp la dugg yàlla na yàlla sàmm la yàlla na yàlla aar la di nuyu waa télé bi tamit si internet bi nga xam ne ñoom it ay nit ñu baax lañ kàggu bi ma wooyee wax ma ko dama natt lépp rek sama benn xarit bu naan Cheikh Kane muy xaritam di nitam di léppam nga xam ne aw ma lu may réfléchir bi ma waxee rek dama ne ko waaw dama ko jox accord waaw te nit ki nag looy dugg war nga ci mën a waxtaan ak say nit genre yooyu noonu mais bi ma ko waxee rek dama ne ko waaw ndax lan dama ko gis muy ànd ak Cheikh di ko jàppale ci wàllu bëree bëri ci wàllu woowu Cheikh tamit di sama nit di sama xarit di ma laaj yu bëri kon su may def dara war naa am sañ-sañu wax ci ak moom maa ngi koy nuyu d'une passage ndax waxoon naa ak émission bi di sant tamit sëñ Fallou Seye moom dafa may jàppale ci wàllu administration daanaka conseil technique ci lu bëree bëri ak ñi may àndal ñëpp ñoo xam ni dañuy bëggee Daaru Xudoos maa ngi gàttal foofu samay kàddu la salaamaaleykum wa rahmatulah. Alors merci beaucoup ñu ngi leen di remercier aussi ci seen disponibilité di remercier aussi yéen ñu doon seetaan vraiment ça a été un plaisir di remercier le PDG Kaggu ak Fallou ci régie bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di remercier aussi suñu sponsor abidakar.com di leen jox rendez-vous ci beneen numéro le rendez-vous du soir merci beaucoup.